Qui Sénégal bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador parrain di son excellence monsieur Ali Ndao ambassadeur Human Rights International COO Ndaw Consulting lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka Louis Thior Ambroise Sarr Mass Diouf ak Bassirou Sarr invité d'honneur di madame le ministre des sports et de la culture madame Khady Diène Gaye animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet première site de paris sportif 100% sénégalais Jador Dabar Cargo Golden Décor GD officiel Global Transport Logistique kon bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. jinne ji rawaan da koy daw day ànd ak moom lay daal kër bi ambal di bëre Franc bi mu ñëwee bëre mu xool mu ne ma si tabi xat ci Franc dara baax ambal tey bitéew ma ne ko lu tax mu ne ma parce que diine yi bokkuñu mu ne ma Ama Baldé gëmum am ndam tey ci Franc dañoo bokk ndey ak baay keroog bi gars yi yuuxoo ne Modou Anta kii bi mu nee bërët mu jàpp télé bi saan presse yi dugg si génn presse ñëw ci lamb ji mu ne ma lamb ji ñëw ko ci presse mais fii ak quelques minutes lamb ji ñibbi si presse ma ne ko lay wax ne mu ne ma xawal tuuti ba lamb ji xaw a ba jant bi xaw wàcc bi jant bi wàcce ma gis presse xab talu yool mi jaanu samaar indien gi waaw maa ko tuddee woon loolu léegi mooy indien bi fitti la yor ak fetal fu mu fekk lay fetal beneen combat bi da si gars yi bàyyi xel Ada Fass di si njaago waaw nañ jëm ko danaa lamb mais loolu dama ciy wax parce que Ada Fass macha allah démb def na exploit bu doy waar. félicitations à Ada Fass. Ada is xam ne Ada dafa am technique bu MMA xam ngeen loolu. daf ko mën. xaw ma man course la yor. mais combattant bu bien mooy Ada. dëgg la. ni muy MMA yee. Ada mooy bi mu jëlee tànk bi. daw dóor waa ji. waa daw mu daw mépp ko mais xool di rotation bu ndaw bi Ada def ba daw dóor ko tànk si suuf. waaw non dafa garaaw. dafa garaaw. est-ce que MMA lii point la ci MMA. MMA ñu bëri ñu fa ne laaw nii lii doy. bii mooy deuxième fois mu gagné nii novembre passé nii la gagné. laaw bokkul technique même boo gagné. bu technique point yi du bëri. waaw MMA am na point. mooy kii jam. kii dóor càkk. donc kii dóor ci point. yaa ngi comprendre. wala mooy li nga xamante ne mooy am na benn xeexu brésilien. mooy xeexu suuf boobu noonu. bu ñu la crochet seen tànk yi daw jël sa loxo bi ubbi ko nii. loolu yëpp ay technique MMA la. waaw te Adama si yëpp da koy pratiquer. te waa ji mu gañe moom gañe woon Petit Lo. ki mu gañe nii démb. ndeysaan yaa ngi comprendre. Liss mu ngi waaj de. mu ngi waaj. Ndiago mu ngi waaj. la ma ci waxoon ba léegi laa ci waxaat. loo ci waxoon. lamb ji dama leen bu ñu bëre woon tey Liss daan ko. lu waral loolu. bu ñu bëree tey Liss daan ko. Liss daan ko. waaw lu waral loolu. Liss jekk na de. Ndiago mooy seen DG ñoom ñëpp. combat bi sama njaago ay njaago yi njaago këla kës njaago ba cuuram njaago nayu Liss mbër la. Ada Fass lan la. ndaanaan la ay bu sérieux. ar ku koy daan na nga koy jëjële entraînement. nga ni ku koy daan. ar mbër bu ñu ko jàpp mis am na ku mën a jàpp mis ar dañ koy jëjële mbir dañ koy jëjële entraînement wala nga xabtal ko ci daal ar xabtal ko koy def wala yooyu mais pour liggéey ko ba ceeb nii. lu waral loolu. mois de décembre Liss Ndiago Modou Lo dina taxaw incha allah rek. mois de décembre boo moytuwul. Liss Ndiago. Modou Lo wala Ada Fass Modou Lo. Liss Ndiago Modou Lo wala Ada Fass Modou Lo. Ada Fass Modou Lo. déggoon naa ko de di sax laa déggoon na. damaa jox excuse bi. mais dañ ne ku daan. ma ne la. am na ku jël avance. ñoom ñaar. di nga dégg Modou Lo Liss Ndiago wala Modou Lo Ada Fass. mois de décembre prochain incha allah. waaw.
Ama Baldé Ada Fass di nga ko dégg bientôt du yàgg dara Ama Baldé Siteu di nga ko dégg du yàgg dara man maa la wax lii man Abou Sefa. mais Ama est-ce que apte na instant pour bëri. dañaa bëri Ama bëri may métier. xam naa loolu. mais dafa pareegul. dina ñëwaat. waaw. waaw dañu leen di yàgg. waaw. yàgg bawul dara ci àdduna. billahi dina ñëwaat. Ama dina ñëwaat Babacar. yàlla na ñëwaat. loolu lañ Baldé Baldé bi dina ñëw. dina ñëw de. fekk suñu dina ñëw billahi wallahi. am nañ ci yéene am nañ ci yaakaar. waaw lu loo ko def loo ko koy ji. am na ay mbokk ñun ay mbokkam lañu. waaw. di wax ne soq na am combat. soq. ma gaa yi jël. soq waaw. ñor na parce que ki ñu ko wutaloon nekkatu fi. waaw soq na ma gaa yi jël. mais soq du bëre Fils de Balla la. combat la. waaw topp na ci ba sonn Fils de Balla. soq Fils de Balla soq Gris 2. waaw. ay combat la. bëgg naa. combat bu gënoon a neex nag soq Moussa Ndoye la woon. waaw waaye Moussa Ndoye ngi ci. soq Mbaye Guy. soq Coyens. combat la. bu mënta ñàkk soq ak mujj. combat bu doy waar rek noonu moo jax. soq mujj. soq moo jax. day may làmb. combat bu neex a ngi noonu. Babacar. jaadu na. ren di ngeen mën di làmb de. ah. Siteu Balla Gaye 2. oh. ndeysaan. kee boobu combat. combat ndeysaan yërmande bu bëri dañ ci am. lu tax yërmande. combat ndeysaan la. ci kat. voilà yéen. ay combat boobu. yàlla baax na. Zarko noo ko gisee démb. dafa daw démb dégg naa. MMA beeg. kooku du ma wax ci moom dara. lu tax. dafa réew. kan moo réew. Zarko. lu tax. incha allah le 22 du ma leen ceeg ak moom yàlla ko saa gis daal jël bu rëy. mais démb li mu def noo ko jàngatee. moo xam Zarko lu mu def affaire am la du ma ko sa siiw. c'est que ñoom jàmm xel bu mu fa góor. alhamdulilah bopp si ndax. bopp ñàngoor la ñu koy toj. li mu wax. teel a ñam tuut. teel. veram yaa ngi fi booy di awantoog. non loolu du veram nag. billaay wallaay. boobu daal ko génne naa veram Fils de Balla solee ba sol ma joxoon ma sol. yow da nga sañ a sol veeru dal ko mu ne yow da nga sañ a sol veeru dal ko yow da nga sañ loolu yow. damay indi fi sama veer yi. veer Zarko yi. ani veeru Zarko yi. ñu ngi fi ma dëkk ci biir. yéen na ngeen sañ a yor veeru Zarko. veer yaa ngi fi ñuy awante. yow xanaa bëggoo sa jëkkër ji. bëggoo ko de. veer yaa ngi ñuy awante. nga ni. damay sol ba sol jox Fils de Balla moo sol bëgg dem portable la ko jox mu sol. Zarko ñun daan nañ si kër moom incha allah rabi moom nee na li mu mën a def nee na li muy def sa kees du sëriñ bu ko mën a koy def. waaw. du sëriñ Ibou Zaman du wàlliyu du ko am pettaaw du ko am wérdi du ko am sunguf du ko am fas loolu la wax yàlla baax na dañoo di yàgg jërëjëf mais garabu kàttan impuissance sexuelle gisuma ci dara dig ma nga si ma sonn. danaa si may kañ. maa ko sama si may naa diis yow bu jël exemple ci man. saare la jàllal. may naa si yàlla fan yi paas kan. jaram waxuma dara ndax maa war. may naa ko ci mais garab googu nu muy demee am. garab gi nga wax ci ak ku ko bëgg numéro beeg. góor ñu gaaw a daanu wala góor bu am problème mu mën a yóbbu oyof. waaw wala ñoo xamante ne dañoo am infection. d'accord. voilà am na yoo xam ne infection rek machine bi mën na koy def léegi-léegi. waaw waaw. mooy indi infection yi. wala tey am na góor ñoo xamante ne tey dañuy maam gisee ay jigéen ñoo xam ne duñ protégé wu. te jigéen ñu baal ma ci kàddu gi bu tollee ci weeram exposé bu jël dem si bu jëfee ak rapport ak góor góor bu mën a am infection. infection bu yàgg day di néew kàttan ci góor day tax nit ki après awraam bul yi di métti buy saw di sant na xol yu métti di jàmm wala yëpp ay infection la day indi ñëw kàttan ku ci bëgg dama woo 77 745 32 31 77 745 32 31 jërëjëf am na solo jërëjëf. waaw nice.